Actualité 1 ba 4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu tey jii di ñeenti fan ci weeru juillet ñu fas yéene ñëw ak yéen li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi li ci njëkk nag mooy vidéo boobu nga xamante ni moo jiitu nekk ay inondation yu métte yu xamante ni ma ngay xewee fee ne ca Bangladesh li tax ñu indi ko nag dafa sonnal suñuy mbokk yoo xamante ni daan ngeen leen dégg seeni mbir at yële ci ginnaaw ñu leen di tuddee di Rohingya Muslims muy jullit ñooñu nga xamante ni ñoom la ñu tuddee Rohingya yi te ñu cosaanoo ca dëkk bee nga xamante ni mooy Myanmar ñu sonnaloon leen fa sonnal yu métte léegi nag fi nga xamante ni foofu lañ sampoon seeni tànt fee nga xamante ni moo nekk ca Bangladesh moom kat la ay taw yu métte ay waame yu métte ñëw daal di koy yàqte yu métte ñoom it ñu bokk ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci ay jullit yoo xamante ni yu ñu sonnal la xam naa gannaaw Palestine ñoom ñi bokk nañ ci ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee di Uyghurs muy Uyghur yi nga xamante ni ñooy jullit ya nekk fee ne ca Chine ñoom itam waa Chine sonnal nañ leen lool ni ngeen di gis Chine waaye ni ñu kii kenn yeesu leen ñoom itam ci jullit yi jëf ju bon nañ leen di def. Actualité 1 ba 4 Actualité 1 ba 4 vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy bi toll ci 59 secondes boobu de ñi nga xamante ni ñooy Kataibul Qassam ñoom de ñooy wone ci détail kii bi nga xamante ni piège bi nga xamante ni moom lañ tegaloon waa Israël bañ daanu ca léegi am fukki soldats yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan li xewoon démb ca quartier bi nga xamante ni moom la ñuy wax Chouyan yi te li média Israël bi sax déclaré nañ ko ñoom itam xam ne démb kat bisu démb bi kat nekk na bis bu méttee ci ñoom ba ñoo ngi wax na sax kat li xew démb kat depuis le 7 octobre loola amut kon li nga xamante ni moom la waa Hamas wax ni sax loola mun na koo weesoo. ci vidéo bi ci topp mooy bi tollu 6 minutes 19 secondes ki ci wax de moom la ñu tuddee Wodi Hawawda moom de mooy xam le ne de Benjamin Netanyahu de ba fii ñu toll de mi ngi jéem a daw li nga xamante ni mooy amal ak déggoo seen diggante ak Hamas pour maanaam ku nekk mën a jot ñi la sa morom téyel leena ne mi ngi waxtaan yi nga xamante ni mooy am de moom de mi ngi fexe maanaam nu mu ko yàqee wala nu mu compliqué waxtaane ba nga xamante ni loolu du continuer. Vidéo bi ci topp mooy bi toll 2 minutes 26 secondes ki nga xamante ni mooy expert militaire boobu nga xamante ni moom la ñu tuddee Fayzi Douairi moom de mooy xam le ne armée bu Israël de jamono bii dafa nekk ci jafe-jafe yu métti crise bu rëy ndax kat dafa duuta nag mooy ko xamante da ngaa dugg ci place bu xamante ni place ndox wala place botoxo say tànk dugg ci biir nee nañ dafa mel ni ko xamante da doon dox ci géej wala ci déeg ba ay tànkam surux mënatul dem léegi ni nag mi ngi fexe maanaam ab porte de sortie mooy buntu bum ci génnee loolu moo tax kat ñi nga xamante ni kat moom ñooy ay soldaaram ñoom ñëpp dëppoo nañ ci maanaam nuñ jeexalee guerre bi loolu moo tax def ki nga xamante ne mooy Benjamin Netanyahu nga xam ne nag moom lenn rek moo ko yitteel mooy ay soxlay boppam moom kat mooy fexe maanaam nu ñu dakkalee maanaam déggoo gu xam bépp déggoo bu xamante ni kat loola mun naa waral maanaam moom mu perte ay kiyam moom loola da ciy génn. vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp vidéo bu reetaan lu la waaye nag vidéo la bu xamante ni kat dëggal waxi borom bi lay def ndax mooy vidéo bi toll ci 9 secondes te mujj ci vidéo yi booba de ñi nga xamante ni ñooy armée bu Israël ñoo dugg ci benn kër noonu gis ngeen leen ak seeni armée ni nga xamante noonu lañ armée woo benn janax mooy yëngatu rek ñoom ñëpp ñu ne ci raf dàqanteeg seeni fetal di daw di génn loola nag di dëggal waxi borom ja nga xamante ni moom lay wax ne la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min allah dalika bi annahum qawmun la yafqahun la yuqatilunakum jamian illa fi quram muhassanatin aw min warai judur ba'suhum baynahum shadid tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta ci gàttal yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne ñii de yéen a gën a raglu ci ñoom yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax kat ñoom dañoo nekk nit ñu xamante ni du ñu dégg dëgg waaye du ñu nangu dëgg it gis ngeen maanaam vidéo bi ak janax rek mooy yëngatu janax moo leen dàq ñoom ñëpp ak te ñoo ngi armé wu jusqu'aux dents ba seen bëñ yi waaye daal loola amatu ñoom benn njëriñ ndax ay tapet lañ. Actualité 1 ba 4 Actualité 1 ba 4
journal bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Yedioun Ahronot mooy xam ne di jëlee ci kii nga xamante ni mooy seen jëwriñ di ñu dénk lu jëm ci wàllu sécurité publique tam bokk ci ñi yées foofa ñu koy tuddee Itamar Ben-Gvir moom de mooy tëkku kii nga xamante ni mooy Benyamin Netanyahu ne ko kat gouvernement bi dañ koy daanu bu fekk dañuy daane gouvernement bi kat mooy ñoom dañuy démissionné gouvernement bi daal di daanu bu fekkee kat maanaam jël na benn dogal bu xamante ni diisewu ci ak ñoom. ñi nga xamante ni ñooy Kataibul Qassam ñooy xam la ne de faat nañ lu mat fukki soldaaru Israël ci benn kii bu xamante ni benn piège bu xamante ni moom lañ leen tegaloon fee nga xamante ni mooy ca quartier bii di Shujaiya lii nag dafa tolloog jamono bi nga xamante ne ay site internet yu nekk fee ne ci Israël ñooy xam la ne de seen soldats yi de jànkuwante nañ de bis bu méttee métti ci fee nga xamante ni mooy ca Gaza ndax kat dafa am tey jii ni ci àjjuma ji ñaari kii yu xamante ni char de combat yu xamante ni gars yi dañ leen a song te yooyee kat mi ngi nekk Merkava gars yi sànni leen nag bomb bi nga xamante ni mooy def kawteef muy Yassin 105 ci nga benn télé bu Israël moom de mooy xam la ne kat Benyamin Netanyahu dafa tere kii nga xamante ni mooy jëwriñam di ñu dénk lu jëm ci wàllu armée muy Yoav Gallant mu tasee kii nga xamante ni moo jiite seen service secret ñu koy tuddee Mossad ki nga xamante ni moo ko jiite moom kat Benyamin Netanyahu daf ko wax ne bu mu taseeg moom ndax kat kooka bu taseeg moom ak ki nga xamante ni moo jiite Shabak mun na am kon ak déggoo dina am ci li nga xamante ni moom lañ bëgg te loola mooy lan fexe ba ku nekk am loo bàyyi déggoo waa Hamas bañ delloo wante ñi nga xamante ni kat ñooy seeni prisonniers fee nga xamante ni mooy Angleterre de dañoo seetlu ne ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy dimbale waa Gaza kat élection législative yi nga xamante ni moo fa amoon kat ñoom dañ cee jàll bu baax a baax ndax kat li nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñooy kii ba fa nekkoon gouvernement ba fa nekkoon nga xamante ni ka ko jiite woon moom la ñu tuddee Rishi Sunak mu nekk ko xamante ni ma nga cosaanoo fee ci Inde kat dafa doon jàppale Israël njàppale gu doy waar gu jéggi dayoo sax ba nga xamante ni guerre bi ba muy doog a am rek bokk na ci ña fa njëkk doon ko won ak njàppaleem waaye bokk ñi nga xamante ni ñoo ëpp luñ ko jox ay armes loola nag bokk ci li nga xamante ni moo naqari waa Angleterre ba kat ñu perte moom parti bi nga xamante ni moom la bokk muy Muhafizun ni ñoom kat ñu perte lii nga xamante ni mooy seen élection yi perte gu méttee ba wax na ndax moom kat day tekki ndombol tànkam ci parti bi nga xamante ni moom la jiitu woon te dañoo seetlu ne bërëb yi nga xamante ni jullit yi kat dañ faa am doole foofu moom gars yi dañ leen faa wulli yu méttee ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Khamis Issa mu nekk benn médecin bu xamante ni ma nga dëkkoon fee ne ca Gaza pour jàppale gars yi mooy xam ne lu weesu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci téeméer boo jël de ci ndox mi nga xamante ni moom la waa Gaza di naan kat dafa nekk ndox mu xamante ni ndox mu kii la ndox mu jaarut yoon la nekkul l'eau potable waaye kat dafa nekk ndox mu xamante ni ndox mu kii la mu pollué la ba nga xamante ni kat loola day waral ak ki tawat yu bëree bëri ci ñi nga xamante ni ñoo koy naan ñi nga xamante ni ñooy Israël Quds muy el armée bu jihadul islami ñooy wane benn vidéo fu de di ci xamlekat maanaam ci yi nga xamante ni ay cong yoo xamante ni amal nañ ko contre armée bu Israël fee nga xamante ni mooy ca quartier bu Shujaiya nekk ca penku bu Gaza loola nag am ay ci ñaawteef ay kii yu xamante ni faat yoo xamante ni dal na ci armée bu Israël te loolu yàlla na continuer ki nga xamante ni mooy Karim Khan moom mi nga xamante ni mooy jiite cour pénal international moom de moo doon plané moo doon kiiwal préparé doon waajal ab tukki bu xamante ni daf koy defal feene nga xamante ni daf ko doon bëgg a amal pour maanaam feen ca Gaza
am na juróom-ñetti kii source yu xamante ni ñoo xamal ne kii Reuters muy këru taskatukaay xabaar bu mag boobu de ñu ne procureur bi nga xamante ni mooy procureur général bu cour pénal international muy Karim Khan moom de dafa déposé woon benn demande benn sàkkuteef boo xamante ni que lam ciy sàkku mooy nañu arrêté ñi nga xamante ni ay njiit lañ fee nga xamante ni ñooy ca Israël ak ñi nga xamante ni ñooy ci Hamas ñu ay njiit lañ nekk ci Hamas loola nag li ko waral mooy li nga xamante ni moo aju ci guerre bi nga xamante ni moo am seen diggante ñoom ñaar ñi xam le ne maanaam depuis 2023 ak léegi Israël li nga xamante ni moom la dépensé gum ci wàllu armée nucléaire de nee nañ toll na ci $1 milliard bu teg li 100 millions dollars mooy 1 milliard bu teg $100 millions Israël dépensé gum na ko ci wàllu armée li nga xamante ni moom la ñuy tuddee armée nucléaire am ki nga xam mu xamante ni mooy correspondant bu Al Jazeera mooy xam ne de ñi nga xamante ni mooy équipe kii sapeur pompier bi nga xamante ni moo nekk fene ca Gaza ñooy xam ne de ñoom de tey gis nañ ñett nit ñu xamante ni kat dañ la naa faat ñu jëlee leen ci suuf mokkiti tabax yeeg yooyu ca quartier bi nga xamante ni moom la ñu tudd Hayu Saoudi mooy quartier saoudien bi nga xamante ni moo nekk fene ca bët Saalum bu Rafa Kataibul Qassam mooy xam le ne ba tey dee gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi leen doon wax ne faat nañ lu mat fukki soldaar ci ab piège ñoo xam le ne de am na beneen soldaar bu xamante nii kat kii lañ ko seen sniper yi ñoo ko dóor bal mu daal di wàcc feenee nga xamante ni mooy ca quartier bi nga xamante moom la ñu tuddee Tall Zanrab nekk fee nga xamante ni moo nekk ca bët Saalum bu bët sow bu Rafa tey nag ki nga xamante ni mooy kii nga xam moo jiite Hizbullah ñu koy tuddee Hassan Nasrallah moom de amal na ab daje bu xamante ni ñu ngi ci doon taseeg ñi nga xamante ni ñoo jiite waa Hamas te nekk fee ne ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo jiite waa Hamas te nekk fee nga xamante ni mooy ca capitale bu Liban ñu koy tuddee Beyrouth bokk na ñi nga xamante ni ñoom la dalal nag kii ñu tuddee Oussama Hamdan moom mi nga xamante ni daanaka lépp lu jëm ci wàllu information moom mooy ki koy joxe ci guerre bi ci turu Hamas waaye bokk na ci ba tey itam ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Khalilul Hayya moom itam bokk ci njiitu waa Hamas ñoom nag doon nañ sàkku li nga xamante maanaam gëstu amal ay gëstu ci yi nga xamante ni moom mooy proposition yi nga xamante ni moo nekk ci table pour maanaam ñuy xool naka la ñuy dakkalee li nga xamante ni mooy guerre bi comme niñ leen ko doon xamale ne muy Rishi Sunak bi nga xamante ni mooy premier ministre bu Angleterre mooy xam le ne kat moom dina tokki ndombol tànkam gannaaw ba nga xamante ne parti bii nga xamante ni moom la jiite kat ñu koy tuddee Hizbul Muhafizin mooy ñi nga xamante ni ñooy kii conservateurs yi ñoom kat dañoo am ay résultats yu doy waar des résultats catastrophiques yu xamante ne dalee ci élection yi nga xamante moom lañ génn nee na kat moom dina tekki ndombol tànk ki nga xamante ni mooy saay-saay bu mag tam doon ki yées ca Israël wala ci ña ca yées muy Benjamin Netanyahu moom de mooy xuppaate fii nii kat nee na jamono bi nga xamante ni ñoo ngi ci nekk ci ab guerre bu méttee métti kat ñoom kat wax nañ waa Liban ne leen ñun de képp ko xamante ni kat maanaam laal nañu mooy maanaam song nañu nañ xam ne kat kooku dereta moom dañ koo neenal mooy ñun fuñ ko jekkoo dañ koy rey nee na te loola nag di ñun de ñoo ngi leen di xamal ne kat loola moom lu ñuy continuer la amul luñ ciy teggi suñ ndombol tànk luñ ciy teggi suñ tànk ki nga xamante ni mooy Union européenne ñoom de ñoo xam ne de ñoom ñi ngi am ak naqar bu rëy de bu xamante ni dal na leen ci ndigal yi nga xamante ni kat moom la armée bu Israël joxe pour maanaam nañu yëkkati ñi nga xamante ni ay civil lañ fee nga xamante ni mooy ci Khan Younis dëkk bi nga xamante ni mooy Khan Younis mu ne nañ leen fa génne te noonu la loola kat ñi nga xamante ni ñoo ca war nar a loroo kat toll na ci 250 ci ay junne yoo xamante ni fas nañ dinañ loru ci loolu nga xamante ni mooy li am. Actualité 1/4 télé bi nga xamante ni moom la ñu tuddee canal 14 mu nekk ci Israël moo jëlee ci benn responsable ci armée bi de muy xam le ne de ñi nga xamante ni ñoo jiite seen armée bi kat ñoom de préparé nañ pour nangu bépp accord bu xamante ni bépp déggoo bu xamante ni dañ koy amal diggante Israël ak Hamas ak loola privé nu mu mënta toll ci ñoom lu mu métti ñoom kat fas nañ yéene nangu ko te li nga xamante ni moom la ñuy sàkku kat jamono bii mooy li nga xamante ni moom mooy seen principal objectif ak li nga xamante ni
moom lañ bëgg mooy ñu arrêté guerre bii nii ñu xam ne kat kii armée bi moom fi nga xamante ni foofu la jëm mooy lépp lu xamante ne Hamas teg na ko ci table bi ñu daal di koy nangu ak loolu lu mu leen mën da coûter kii nga xamante ni mooy directeur hôpital bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Mujamma Shafa ak tibbi mooy xam le ne de armée bu Israël de ñoom kat dañoo jalgati seeni àq ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon nee na bépp xeetu mbugal bu xamante ni xel xalaat na ko rek nee na loolu ñoom def nañ leen ko moo xam loolu nag corps médical bala mooy ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu kii faj wala ñeneen ñi nga xamante dañ leen a jàpp nee na dañ leen daan dóor ci bopp waaye di leen kii def ay métit yu xam dañuy dem bay nàcc waaye ñuy jël ay xaj ba tey itam xaji police yooyu noonu ñu leen di mbugal yu métti ba xaj yi dañuy àgg sax maanaam ci di see ak ñoom ki nga xamante ni mooy kii Hamas ñooy xam ne de ñooy feddali ne kat ñoom ñoo ngi bañ bépp plan bu xamante ni kat dañ ko yëkkati fas yéene dugal ay force étrangère yu feenee nga xamante ni ca biir Gaza bépp kii bu dogal bu xamante ni jël nañ ko loola ku ko mënta jël moo xam ñi nga xamante ni ñooy ñoxal ci ginnaaw nga xamante dañoo faral Israël ci suuf ba pare di ko nëbb muy dëkki arab yi nga xamante ni ñoo ko wër muy Égypte Maroc ak dëkk yooyu noonu ak Jordanie nga xamante ni kat dañuy am na wax ju ñuy wax si suuf ne kat dañoo bëgg ñooña dajale seeni armée dugal ko foofa nekk ñu xamante ni ñooy sàmm kaaraange ga nee na ñoom de loola bépp plan bu xamante ni teg nañ ko pour loola am ñoom kat nangu dañ koy bañ nee na rawatina nag jamono bi nga xamante ni kat ñoom fexe nañ ba jëlee fi kii nga xamante ni armée fasciste mooy armée bu bon bii nga xamante ni mooy armée bu Israël fexe nañ ba rëq gannaawam dàq ko mu génnee fa amul kenn ko xamante ni da nga ñëw fas yéene wuutu ko fa ñu la koy nangul loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax journal bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Wall Street Journal mu nekk feenee ca Amérique mooy xam le ne de lii nga xamante ni mooy kii armée bu Israël ñoom de dañoo commencé teg ak ñooy ñaaxal yu métti li nga xamante ni mooy seen gouvernement bi pour ñu fexe amal ak déggoo ci li nga xamante ni mooy waa Hamas nee na ñu fexee sàkk nag ñu changé lii nga xamante ni kat mooy calcul politique yi nga xamante ni moom la ñuy calculer ñoom politiciens yi te fexee nangu nag lii nga xamante ni mooy li Hamas teg ci table bi ba fexe ak déggoo am bu ko defee ñu mën a weccoo wante li nga xamante ni mooy ay nit. Tel Aviv journal bi nga xamante ni mooy Ediot Ahronot mooy xam la ne de Benjamin kii nga xamante ni mooy Yoav Gallant wax na kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu ci ab téléphone bu xamante ni jokkoo nañ ci ñoom ñaar ne ko moom kat moo ngi dëggal waaye kat moo ngi amal ak njàppale gu xamante ni kat dañ koy jàppale fexe maanaam ñu amal ak déggoo gu xamante ni am na ko dina waral ñii nga xamante ni kat ñooy seeni prisonniers ñu delloo si leen ñu jógee fee ca Gaza nee na bépp déggoo bu xamante ni kat fas nañu ñene def ko loola kat moom ànd na ci ak loola nag maanaam prix ba lu mu munta doon loola moom mii nga xamante ni moo jiite armée bi loola moom ànd na ci ndax kat ñii nga xamante ni ñooy njiitu armée bi ñoom yokkat nañ découragé nañ maanaam guerre ba suur nañ ca këll la jamono bi lenn rek lañ bëgg mooy daal di fay génn. Actualité 1 ba 4